beneen bi mooy dàq nga it ne yàlla nekkul ci kaw comme ni ko nit ay saxalee ñaareel ba dàq nga ne yàlla toogul lu tax nga wax yooyu yëpp ñàkk nekk ci kawam ak ñàkk toogam te am ay kuréel yu wax loolu tax nga wax yow yonent bi nee ne law adlaytum bi hablin la habattum alallah su ngeen jëloon buum yuri ko ba ci juróom-ñaareelu suuf dana laal yàlla kon firiwul na yàllaa ngi ci kaw am na beneen riwaaya gu ñëw ne inna malakan jaa min aqsa al mashriqi wa malakan min aqsa al maghribi wa malakan min fawqi samawati sab'i wa malakan min tahti al aradi sab'a kullun yaqulu ji'tu min indillah riwaaya bi nee ne am na malaaka gu jóge fi gën a sori ci penk beneen malaaka jóge fu gën a sori ci soow beneen malaaka jóge si juróom-ñaareelu asamaan beneen bi jóge si juróom-ñaareelu suuf ñu daje kenn ku nekk di wax ji'tu min indillahi ci yàlla laa jóge kon fii wul na yàllaa ngi ci kaw yàlla moo ngi fépp moom mooy lépp am na ci xadis boo xam ne moo ngi ci ruuxul bayaan muy wax yàlla di wax man taraka lii kulla shay'in bi hijraanihi an kulli shay'in tajallaytu lahu fi kulli shay'in hatta yaraani fi kulli shay'in xam nga hatta yaraani fi kulli shay'in yàlla nee na ku bàyyi lépp ngir man déddu lépp ngir man danaa ko feeñu ci lépp ba mu gis ma ci lépp gis nga baatu ba mu gis ma ci lépp wane na ne yàlla nekkul ci kaw rek moo ngi fépp yàlla amul place tamit ndax su nekkoon ne yàlla dafa am place yahud bi mu laajee Seydina Ali mu ne ko ayna Allah ana yàlla kon def koy wax moo nga ca aras bi rek waaye lan la ko tontu def ko ne man ayyanal ayna laa yusalu an aynihi ki sàkk ana te nekkoon balaa ana di am kooku kenn du ko laajee ana man ayyan pareeguma question bi mu ne ko kayfa Allah nan la yàlla mel yahud bi moo koy laaj Seydina Ali Seydina Ali ne ko man kayyafal kayfa laa yusalu an kayfihi ki melool melo te nekkoon avant melo kenn du ko laajee melo mu ne ko mata kaana Allah kañ la yàlla am Seydina Ali ne ko mata lam yakun kañ la fi ñàkk a nekk ba ngay laaj kañ la fi nekk ndax balaa ngaa laaj lii kañ la fi nekk na fekk am na jamono nekku fi mu ne ko mata kaana Allah mu ne ko mata lam yakun kon man kayyafal kayfa laa bil kayfi yusalu ya haada ataarifu ma lillahi min masali wala bi aynin fa inna al ayna ayyanahu al jabbaaru maa halla fi shay'in bila masali yonent bi nee na inna Allah maa halla fi shay'in wala gaaba an shay'in yàlla wàccul ci dara ba ñuy wax moo ngi nii fii la nekk comme ni ñuy waxee moo ngi ci aras bi waaye wala gaaba an shay'in fàdduwul ci dara ba ñu ne nekku fi jërëjëf Cheikh Ahmed dinañ del seet ci yow yàlla wàccut ci dara bañ di ko joxoñ fàdduwul ci dara bañ di ko ca seppi fekkee dégg naa sax